Salam. Waa kii du mu góob yow. Waa kii du góogóos. Waa ci loolu. Namu la. yaa ngi ko. yaa def nii. Dinaa doy waar de. waay tooñ. Naka affaire yi. Ça va. nii cool. góogóos. mais yaa def nii. def ni sa nii rek simple. mais xale bi toogul bàyyi tooñ. mais na moom naa. maa la raw. alhamdulilah yaa ngi cool. maa ngi cool nii. yaa def nii quoi di jongo ma nii. bàyyi tooñ nag. bàyyi tooñ de. affaire bi garaaw na de. maa simple rek. ni ngay simple garaaw na de. bàyyi tooñ nag. mais maa ngi excusé wu nag keroog bi may woo dama fekkoon réunion quoi. yow kay moom dama laa mere nag bi may woo boobu maa ngi woon réunion quoi. nii sax damaa xam ni mënta ñàkk rek. moo tax ma jaar fi quoi mais dama am fu ma waroon a dem nii fu urgent. waaye mere woon naa la de. non moom mere woon naa la torop. ani Ousseynou dañ ko gis. booba. boobu nga ko gis. waaw. c'est Ousseynou moo bari affaire bi. pourtant dama la koy laaj de. c'est vrai ba may woo keroog di ma wax yooyu quoi mi ngi may woo di ma expliquer naan ma wool si sa ngoo nangam expliquer. dëgg la moom dafa bari affaire quoi dafa bëgg di jaxase ay nit quoi. moom day amul problème noonu la mel. moom day dóor rek moom Ousseynou day dóor rek. yaa ma gën a xam bàyyi tooñ. mais namm naa la nag. maa la raw. yow tam yaa mel nii. sama xalaat naxuma. oui. gis naa la xoolal ni nga def. kontaan naa la simple nii rek. kon de boo ko diisaloon nu muy mel. tàng damay génn nii rek xaaral ma simple ko génn. kontaan naa trop nag. mooy loolu mais aw ma toogaay. bul lan da ngay toog xaar añ. aywa te añ bi dafa naaj de. waaye déedéet waaye. waaye man xam nga ni kan xam nga man lekk kudd. man loxo rek. ñoom xam nga. moo ñëw. kon baax na ayca bisimilah. bisimilah. asalaamaaleykum waay. kooku la. attends dama ne woon damay ñëw gis la daal di dem parce que. comme boobu ba léegi yaa ngi may woo te gisoo ma déggoo ma fallait que ma ñëw fii pour ñu gisante comprendre nga. dëgg la noonu la demee nag mais man aw ma temps man fa ma fekk damay bouger. damay tourner xaaral añ nag. non xaaral añ nag xaaral añ moom. xaaral añ nag. bu ma xaarloo añ waaye fi mu ne nii bu ma añee feneen su ma demee madame Escanté ma. xaaral añ nag yow tamit nag toog. boo déggal li nam naa la nag. mais li nga def ci jongo ma koo ragal. yaay borom. waaw. seetal lii. yaay borom kontaan nga. trop. waa ji kay ndox moomu. ñu sinab bala ngaa dem. sinab bi lan. duñ sinab nag. déggal lii. man yow da ngaa ragal sa jabar. non pas jabar xam nga réseaux sociaux yi dafa bari te ay. waaw dara tamit nañ sinab rek nag. dafa yamale ko sa téléphone. waaw amul benn problème nañ sinab bu ko dugal de. nañ sinab rek yow. xale yu jigéen ñi foo ñu ñu sinab ak yow quoi. kontaan naa tey nag am naa gan nag. waaw doo ñëw ñu dugg ci biir. ñu dugg ci biir rek bala ngaa dem yaa ma gën a xam. ñu dem. dugal rek ñu dem. vraiment tey mooy loolu quoi man maa bàyyi ma. nañ dem rek nag. kaay añ fii ko du rek neewu fi. moo toogee rek nga añ. añ fan. fii. terrasse bi laa doon defar de. ma xam nit tey xam boppam. kii sa gardien la na dem ca porte ba. mu ñëw añ fii. fii pour lan. kii kenn dama sa añee fii. waaw tey boobu dafa wér kenn nekk fi lu ñëw añ fii moo gën. buntu ba rek buntu ba. toogal nga añ man de bëgg moom añ sax waaye comme que yaakaar toogal nga añ. yow amoo jom foo amoo jom li nga dem sa place. nga toog fi nga toog. ay jàmbur amoon yoon ndax dépasse. nit day xam boppam. bàyyi jàmbur nga añ. boolu lekk kenn du ci wax. baax na. waaleykum salaam. kay. ak kii bi moo ko doon. waaw man la kay. très bien. moo ko yow looy def ci boolu añ. pour lan wax nga dëgg fii de sa place. ma kura ñaata yoon laa la wax ni la dee toog ci buntu kër gi ñu lay jox sa añ. ñaata yoon laa la ko wax. 15 fois. jógal. yow lève-toi dugal. ay papa. neex na bari na la rek. dehors à la porte. buy añ jox leen ko añam ca buntu kër. mooy dëgg kër gi il faut mu am organisation. yow wax mooy. xam nga ne yow kilifa warul def lii. ba ci la yaa maa ngi dugg ba ci la ba ci la. kilifa warul def lii. man la nit day xam boppam. yaa ngi dégg ma bëgg a yàgg na ci kër gi. ma kuréel na da ngeen ko bëgg a yàq. yaa ngi dégg ni mu nekk ba muy moom xale dëgg yoon. ba léegi la nekk ci sa loxo mag. waa léegi. léegi nag boolu añ bii dafay war a toog añ. pour la parce que kër gi kenn nekk. lan moo tax mu ne toog te buntu. ñun dong ñoo fi nekk. na dem te buntu ba mooy place am fii de place am. kilifa day def kay day def fu kay fa ñu ñëw ci man. añoo. yéen daal problème mooy kuréel moo tax kër gi ñëpp génn waaye yéen a xam.
dafa dëgër bopp Makura nee naa leen ba tàyyi nañ koy tibbal añam ci buntu kër gi mais loo wax rek di nga ko waxaat quoi ah kenn mënta wax ku wax lii rek wax la ca des. non non yow nee naa la ba tàyyi Makura añam de ko jox ci biti moom pour buntu kër gi la mais Makura tey mi ngi ci néeg suba ma ngi ca waañ ginnaaw soo mi ngi ci saal Makura ngi fépp ci biir kër gi. mais loolu garaawul man ko wax mu lekk ñu dara nekk ci. man maa wax loolu garaaw. Makura de ko tibbal añam muy toog ci buntu kër gi. waaw baax na dégg waaye li ma wax dégg ko. waaw baax na amul problème. da ngeen dëgër bopp trop man may añee. waaw añal nañ koy yow tamit man yow suur naa mu may añee ah da ngeen dëgër bopp. da ngeen énervé sax nit quoi noppi pour lan. parfum bi ngay xeeñ ne ban parfum la. ban parfum laay xeeñee. mais yow yaa ngi xeeñ jigéen jéeg ngay xeeñ gawee bu ñu suur ngay xeeñ. gis nga xoolal man dama ne assez quoi man du ma fi nekk di wax nii nga am ay da ngay. ma ne nga noppi laa la wax yaa ngi xeeñ parfum jigéen laa la wax. Bijou tu exagères. mais yow nag trop c'est trop. Bijou tu exagères. li ma la may dafa ëpp chaque jour dangay wax may noppi moo tax tey moo tax ngay def lu la neex la ma ne loolu dafa doy. dafa doy ma ne parfum jigéen ngay xeeñ dangay dox ah. dangay doxaan parfum jigéen ngay xeeñ yow lan la. Bijou ma fonton nag Bijou. ma ne nga dimbali ma laa yaa ngi bëgg a ëppal nag maa ngi wax nga ne ma ay bu ma fonton ban parfum laa fi xeeñ. coow li ma dégg ci biir lu ma doon ñi dañuy xuloo wala la boo ko yow maa ngi wax kuy wax ci yaboo yi géej yi sotti. mais yow da ngaa war a noppi su ñu la waxee waxal looy wax lan ngay wax di wër di doxaan lan nga manqué ci kër gi lan nga manqué. lan la jigéen ñi am te man amuma ko lan la ñu am awma ko yow lan la ngay wër di fërëx fërëx fu ne nga dox. léegi damay wax léegi yuuxu di ma ëpp lan la di wax di yuuxu di ma ëpp lan la comme ça. laa la wax damay yuuxu man damay yuuxu. lan la waaw. ah maa nga may dóor yow lu raw dóor ngay am sax yow. bis ma ngay may lu raw mbéj ngay am yow lan la nekk fii fu ne nga dugg fa kër gu ne nga dugg jigéen bu wodd bu ne rek yaakaar nga ne pour yow la lan la amul lu ma dul def pour yow. amul lu ma dul def pour yow ma ne doy na. di ma yuuxu di ma mbéj mais wax ngay wax ba yëkkati sa loxo di ma mbéj lan wax Bijou ëppal na ma ne day doxaan mu ngi xeeñ parfum yaa ngi koy dégg mu may mbéj damay fu dara xanaa dëkkandoo yi ngeen tudd tuuti moom moo rusu dëkkandoo yi jéeg lay xeeñ parfum jigéen lay xeeñ nan la ñuy xeeñee jéeg déglul bàyyi ma la nan la ñuy xeeñee jéeg papa déglul maa la ñaan ñëwal yaa ngi bëgg ëppal maa la ñaan ñëwal yaa ngi bëgg ëppal ah bàyyi noppi moom non père oui ma père bàyyi bu may régler samay problème nga ñëw naan ma noppi di jéemal sëpp sama kaw yaa may dégg kii mi ngi ñëw fii taxaw di indi ay problème yoo xam te ni xaw ma fan la ko jëlee histoire yoo xam ne xaw ma fu mu jógee loo def naa ay da ngay doxaan da ngay xeeñ parfois jigéen da ngay xeeñ xaw ma da ngay xeeñ jigéen nan la ñuy père nan la ñuy xeeñee jigéen li mu la wax yëpp dëgg la ba dégg li lu mu la waxal nànk bul weer sa bopp waaye ban weer sa bopp def waxal nànk dama ne waxal nànk boo goos bët furusul toj bii bu yaakaar dafa dof deful ni mu lay wax da ci am ko leer waaye père bàyyi ma nga ma bu ma yaakaar ni yow tamit lan moo ko ci leer dama ni dëgg la lan moo ko ci leer dëgg la ah dëgg la ba pare ngay doxaan yow da ngay doxaan wala nga gis ma doxaan yi man maa la gis sama ñeenti ji damay dama laa waxul dara rek oui ma mag nga nag dama ne fen léegi mag day wax loo xam te ni wóor na ko léegi man maay fen maay fen ko àgguma foofu li ma ko xëy maay du dama ni àgguma foofu mais mag day wax lu ko leer mag day wax lu ko leer mais doo fi taxaw di appuyer Bijou naa ma ay da ngay doxaan ak nanga dama ne yow yaa ci teg sa bët papa maa ne sama jàkka la may papa benn heure bi ngay tëdd si ko am kilifa du ko tëdd ngaa yor jabar papa déglu rek mais man yor samay papa man dégg man maa sa bàyyi bokk ndaay bàyyi dama ni lii may def ni sama rôle la man du ma dul kat kër gu bu ma fi jàppee dul kat je ne suis pas un menteur dëgg ma ñor Bijou lu la wax deful am na lu ko leer am nañ tibli sa non waa yaa xam am nañ tibli sa waaye jërëjëf dama leen Bijou doo fa dina jàpp ko am na lu ko leer papa sa doxal nga nekk ci dëkk foo ko teg moom dama bañ a mooy du la maytu jigéen na su ko respecté loolu ngay tax dama ne jigéen na su ko respecté loolu ngay wax loolu laay wax voilà mënoo nekk ci dëkk bi lu la neex nga dugg tàggat ju ne nga faral ak moom yor sa oto di taxawaalu du ma ne astafurlah li ngay wax nii wóor na dama ni Bijou respecté ko dama ne li ngay wax nii wóor na Bijou sa jabar la respecté ko mais yow même bu ma respecté bi yow war nga maa respecté yow parce que li ngay wax nii amoo ci benn man sa baay laa am naa sañ wax lu ma neex li ngay wax nii amoo ci benn preuve góorgóorlu dama ne la fekkee yàlla da laa may teraanga da ngay xam ni ko yore ban teraanga
ban teraanga respecté naa la trop te jox naa la cër. xamal loolu baax na jërëjëf xamal loolu. dama ne yaa nekku ci dëgg. nga dafa sa caay ji yaa nekku ci dëgg. bisu bu yaakaar dafa dof. yow loolu neex waxal. waaw kay. loolu neex waxal foo yoree jabar da nga koy mën a téye. loolu heure tëdd ngay am heure tëdd di am heure xëy. papa yëndaloo papa fanaanoo papa heure bu la neex ngay dugg tagga ji heure bu la neex ana papa wii pap bëgg ñu la alal lañ bëgg. del wax saa seen. yow taxaw di wax rek. waaw kay bisu bi ne dañ ko jox cër de. père yaa ngi may tuddee sa ceeb bi. mën ngaa dëkk nii heure bu bisu waxee nga jànni ko nga jàppee ko mbaam ci biir kër gi or ko jabar la yaa tooñ. voilà da ngay wax ñu jël lépp sëf la ko yaa ngi lijjanti lii may wax problème mu Macoura pare gu ma bisu taxaw di nettali histoire yoo xam te ne xaw ma. salaamaaleykum. aleykum salaam. waaw kay ku baax na nga def fay. maa ngi ziar waay. alhamdulilah waaw kay. bàyyi ngeen sant wa Diop la. waaw kay Ngom la. Ngom man na Baye Mor. maa ngi lay ziar dëgg la kay alhamdulilah. ah fii mooy boutique Seydi Hadji Malick. waaw fii la. ah waaw dëgg la kay. moo tax dama koo laajte kay. wallaay jafewut a xam nag. waaw jafewut a xam déedéet jafewut a xam. waaw kay mi ngi noonu. ah ana Pa Moussa moom. Pa Moussa nag dafa génnoon. Bidi Jo naka mu. cool ni. yaa ngi sant bu baax. waaw ça va. wuy ma temps yii yaa ngi ma doon wax problème mu xaalis. waaw lu bëri na. waaw mais nag instant bi dafa am lu ma bëgg nga kii dóoral ma ko. moo xam ne daf ma ñor trop. waaw. waaw. yaa ngi gis photo bi. moom ah ba da nga ko soxla woon. waaw ah le président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. ah ok. waaw. woowoon na ma. ah alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin wallaay lu naan ko force tranquille mooy dëgg ci moom kay. naka de woo na la. woo na ma dëgg la kay. woo na ma daal di ma expliqué ne am na ko fa Abdoulaye Ndiaye Ngalgou di yónni. waaw. mu ñëw jël ay ci bagage yu mu ci bëgg a yónni. wallaay mën a bàyyi Mor kay. maanaam ku na xam ne nag sama wëlale la. ndax damaa fonk ma bëgg ko ndax ni mu mel ci biir Tivaouane. rawatina le président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. ni ma def rek laa ko def. ndax man Tivaouane laa am fu laa dëkk ku ko bëgg ma bëgg ko rawatina nag fu mu teg son excellence monsieur Macky Sall bëgg ko rek te yàlla tax ku na xam ne nag tabaski gée ngi ñëw mu ne moom demoon ci boutique Seydi Hadji Malick ca Pa Moussa mu jox la rek di yëre boo korité waaw tabaski maa ngi génn sa korité tabaski gi jabal na la fi waaw léegi moom waaw doon na wax ñu xoolal ci mbasin yi waaw mbasin yi waaw wala ñu xoolal ci wala ci fil waaw nga tànn yow daal bu la ci neex wallaay kay wallaay moom mu fay jeex na sama waay la am na mbasin am na fil waaw yaa xool daal bi la ci neex rek bii de rafet na moom bii de rafet na yow ay fil la waaw fil yu baax la yu am classe waaw kay man daal sëñ bi xaw ma daanaka xaw ma tisi xoolal ma yëre bu rafet ndax daaw ku na xam ne may tabaski ji maa ngi dem ba kër Ibra Gueye daaw maa ak imam dañaa jote ci jàkk ja imam war naa toog di xutba du gaarawaale naan ñi nga xam ne dañaa passé seen yëre ñi nga xam ne xottiwuñu yëre yu bees nañ dem ca ginnaaw loolu dëgg la léegi daal moom loolu dëgg la ci téléphone boo gos laa ko récupéré ak ay discussions yi garaaw gis nga lu rafet. waaw lu neex boole ci. non wuy ma dama bëgg da nga liggéeyal ma ci photo bi parce que kii dama bëgg nga liquiteel ma ko ci lu gaaw noo ko def nag baax na ma bëgg nga régleel ma ay affaire am te ku rombadi sax yow xelam dootu nekk ci moom. da nga bëgg ñu business. waaw loolu laa bëgg. moo gérer la booy. yow moo xamante nag. wala boobu. gérer lu noonu de. wuy ma yow problème mu xaalis ma du dara sama diggante ak yow. non problème mu xaalis suñu diggante dara keroog am naa problème moo taxaw di la wax nga bëri na. waaw mais loolu du dara. non ñëw wuy ma. am na lu ma lay xaw soo bëggee ñu liggéey da ngay teg ci table bi ma carrément lii moo fi nekk gérer ma gérer man sama business noonu lay doxee. wuy ma lii dee na ba pare liggéeyal ma booy bi nga ñëw ma jox la loo bëgg parce que man yow boo goos duma ko bokk ak kenn. sinon yow laa ciy teg de. loolu du problème yow. loolu du problème. ok. loo coupe rek ma baat rek. amul problème lii rek nga soxla. loolu kese laa soxla. mu metti wala mu yomb. wuy ma kilal booy bi. d'accord dinaa kil booy bi. mais su ma kilee ngay def foofu yow laa ciy kil boole ci. yow xamante nañ man ak yow lii duma boole ak yow wala. ça marche baax.
ñëw nga fi nga xamante ni moom. loolu du am. waaw kay ndaxte lii ma gis. waaw. doon na loo xamante ne. ay basin yoo xamante ni yu am. waaw kay man daal bii man neex na ma. yu am maanaa yoo xam ne junni la doon jar. waaw léegi ñu ngi koy jaayee 3500. donc ma boutique bi kay macha allah boutique bi kay. waaw boutique bi macha allah kay. waaw bii de moom bëgg naa ko moom. rafet na lool bii de moom bëgg naa ko. waaw rafet na lool xam naa ne bii moom bi boo ko solee si ñetti pièces. waaw moom di nga grand boobu lay def. grand boobu moom la fu ma demee toog ca kanam. sama ci imam laay toog imam di tourné di ma gis. parce que nag fuy xutba di gaaruwaale naan ñi nga xam ne dañaa fóot passé nan toog sa ginnaaw loolu dëgg la. imam war naa xutba noonu. tey doo ci bokk. xottil ma bii ma def sama grand boobu bu baax. doo ci bokk waaw Abdoulaye Ndiaye Ngalgou daal yal na ko yàlla defal jàmm yal na ko yàlla defal jàmm ni mu fonkee Macky Sall. te nag maa ngi ñaan nag deuxième quinquennat na taxaw pour mu am. Macky Sall dafa war a am deuxième quinquennat. ndax ni mu def Sénégal amul benn président bu ko mës a def. waaw Abdoulaye Ndiaye Ngalgou nekkal ko Tiwaawan nee naa la bis bu amoon fukk yi mel ni moom billahi lu mu yóotu jot ko Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mu nga sa social ba mais xoolal ma ren nu mu def fële dëkk bële Genève. te taxawal fa Macky Sall liggéeyal ko fa mais lii laa bëgg ci homme politique jege askan wi xoolal ma Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ma nga ca jàkka ja ma nga ca hôpital ba fu ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ko fa gàcce ngaalaama Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jërëjëf kii moom xam naa ni ren wallahi imam xol ba dina mel ni wane gu mbott dina sedd guy mën na koo jëndaale sax muy yow mën na jëndaale imam waaw kay moom dafay nekkal imam imam du ma ndureel ak moom mu ko jënd di déglu dégg naa ko tànnal beneen goos bul yàq sama diggante ma Abdoulaye Ndiaye Ngalgou billahi imam du ko xottil non naa ko tànnal imam ren damay defante ak moom billahi naa ko tànnal ndax moom day solo imam bi tamit sëñ bi waaw kay xamoon naa ne soxna si dimbale ma ci soxna si lu mu am waaw parce que fu ma soloo te solowul day am leneen lu muy nduru waaw lii waleen tere ne dem ñoom waaw kay ñun daal lii moo leen tere waaw lii da rafet na moom waaw Lafia moo xew ci jamono ndekk la kay moom ba nga nay motif waaw ba nga nay motif Lafia bi rafet na motif lool macha allah waaw kay moom balaa bi njaay ba waaw balaa bi kon nañ ko xoolal balaa defal ma balaa bi ndax moom boole woon na ko ci jeex na defal ma balaa bi jërëjëf kon nañ jël balaa boobu jërëjëf te ñaanal ko daal jërëjëf Abdoulaye Ndiaye Ngalgou kay wallahi heure bu ma jullee daanaka damay fàtte sama bopp li ci ëpp moom laa koy ñaanal ndax nag Abdoulaye Ndiaye Ngalgou fu yokkee moo yokk xam nga man daanaka li ma jëriñ réew mi bariwul Abdoulaye Ndiaye Ngalgou nag mi ngi jëriñ dëkk bi kan lu waay di ñaan nanga ko ca boole lafat cat macha allah boutique bi nag xam naa ni macha allah waaw boutique dégg naa yaay solol Abdoulaye kii de dut kenn de ñëpp maa leen Abdou Aziz Mbaye dégg naa fi lay solo xaaji maa la képp ku bokk ci xadara bi fi ngay solo wala sa soxna di ngénte fi ngay solo boutique bi ti ci xew yi kan na waa Tiwaawan nag wax dëgg yàlla war nañ bàyyi lépp nag ñëw fii boutique Seydi Xaaji Maa jeex na mooy borom Tiwaawan jeex na jërëjëf mooy tur ba laaju sëñ Bay Mansour xalifa bi waaw yow déggal lii maa ngi maa nekk boutique Alaaji Malick waaw yow Babacar kay yow kay nii nga mën a mel Baba waaw kay jërëjëf Babacar fii ma Abdoulaye Ndiaye Ngalgou dina ko dégg waaw na ma boole nag ci kii bi Maroc yi fees yi mën naa nekk na ma ciy boole mën naa ne parce que damaa jëm mag yomb na ko moom dama yaakaar ni mooy borom fee wallaay Maroc na ma koy defal waay incha allah waaw kay nee ko Baye Mor nee na bee fees yi nag nga jox ma ci dina ko yëg nga jox ma ci jërëjëf lii ma Pa Moussa jërëjëf Mbaye góor gi ndar la daanate na góor gi ndar la daar waxay su ma la xëytu bin xaata yaa ngi toog maa ngi toog xaaral ma jënd mburu ci boulangerie mburu nga jënd waaw wuy ma bala ngaa dem dégg naa la keroog bi ma toogee ci añ bi dégg nga maam ba boo gos dikk ngay xulóog moom xulóog métti ci biir jëru ko boo goos su ma joxul cëru bàyyi man jox naa ko cëru doom te man itam wax dëgg yàlla keroog bi ngeen ne ma kaay añ man bañ naa añ ba sonn ngeen di ma añal rek yaa ngi dégg te boo goos man ma añee ci biir kër gi ma añee ci sama boole añ du dara bu mu la jarate man daal bu mu la jarate wax dëgg yàlla ngay xulóog sa borom kër ndax man daal loolu mu bëgg ma ko woon dëgg la papa loolu yëfi xale la rek waaw mais bàyyi ko moom mënut a ñàkk te yow it dangaa bokk si ñun bokk ci kër gi ñun ak yow benn la rek loolu mënut a ñàkk te bu ko topp dégg nga non yow kay amul benn problème waaw mais góorgóorlu di dégg nga bàyyil di xulóog moom ko coog moom man heure boo yàkkatee añ man tibbal ma rek waaw man moom xam naa sax xam nga sax ba ma toogee ca bool ba sama tibb yooyu xajul ci yéen wax loolu papa yow ñun benn ngeen waaw maa ngi jëndi mburu waaw ginaarati nga laay xam naa ni nga mel ci ganaar kii ni mel ci ganaar police yi mënuñu ko ci booy yi mars góor gi ndar la daanati nag ma xay su maa la xaytu min kum taaxida
si ibe isi mila ila ajal